gars yi ñëw nañu ci procès bi lañu bàyyi nañu si non dañ leen di bàyyi ñu leen doon sonal la ñuy maintenir dama demoon hôpital tam laa yóbbu sage-femme yi grave ma jël ko foofu yóbbu ko dans le courrier ci benn gynéco après delloo ko soog a ñëw Mame Diarra Amsatou kaay leen soxna si jël leen tuuti de ma wax maître sa réaction par rapport ak Yeumbeul TV la Yeumbeul TV. waaw Yeumbeul TV jël naa ko. waaw ñëwal fii bi Yeumbeul pardon. waaw maître mën nga wax si. waaw dañuy sant yàlla ndax procès bi jaar na si yoon ñëw nañu ak suñuy client ànd ak dal ak gis nga mobilisation famille yeeg mbokk yi. li nga xam ne moom lañ la doon toppee te muy ñetti chef yoo xam dañu diis mooy rébellion aggravée participation à une manifestation non autorisée ak dégradation de biens appartenant à l'État ñett yëpp tribunal relaxé na leen loolu nag dafa nekk ndam parce que yombul woon ndax gis ngeen contexte bi gis ngeen li xewoon yëpp waaye loolu yëpp tamit dañuy delloo njukkal suñu juge rek parce que dañu gëm ñun que ne lépp loo xam ne am na buñ koy àtte tamit dañ koy jaarale si yoon loolu la ñu wane te loolu tamit dafay baax ñun ñi nga xam ne ay acteurs judiciaires lañ ñu koy rappeler dafa am importance ci état de droit dafa am importance ci démocratie donc loolu la ñu gis tey te ñu ngi leen ci delloo njukkal bu baax di wax tamit que ne ñi nga xam ne ñoo ñëw soutenir suñuy clients gis nañ seen mobilisation rafet na parce que nag doole mi ngi jóge tamit ci biti loolu la ñu wane bu ñu sentirul woon tey seen accompagnement bu ñu sentirul woon tey seen mobilisation dina demee neneen donc ñoom tamit dañ leen siy delloo njukkal bu baax en fin de compte ñi ngi sant yàlla bu baax liñ si bëggoon liñ si jubloon yëpp
yàlla def na ko alhamdulilah rek lañ mën a. jërëjëf comme li maître Ngom wax tey dañu jàppoon suñuy doom. c'est bon. tey yàlla dogal na ñu malheureusement c'est la police qui est derrière qui est en train de nous chasser. On comprend, on va sortir. Comme la police nous pousse à sortir. on va sortir amul solo mais li am solo rek. waaw li am solo rek mooy tey comme ni ko maître Ngom waxee léegi tey dañu jàppoon suñuy doom Babacar Ndiaye Pape Abdou Seck ak Nourou Thiam. dañ leen a jàppoon tey dañ leen jàppoon depuis le 17 ci manifestation bi ñu defoon ci Yëmbal. Voilà, comme les gens sont là, c'est mieux avec les avions ici. C'est mieux, voilà, fii moo gën sax gars yi yëpp ñëw feeñ. voilà jërëjëf comme ni ma ko waxee léegi ak maître Ngom malheureusement bu ñuy waxtaan police na ñu génn moo tax ñu ñëw génn ci biti. kon ñuy wax vraiment tey ñu ngi sant yàlla ci turuwaay Yëmbal yëpp ndax tey mun naa wax ci turuwaay Yëmbal yëpp ak mbokk yi xarit rek ñëpp vraiment ndax biñu jàppee suñuy doom Pape Abdou Seck Nourou Thiam ak Babacar Ndiaye depuis le 17 la ñu téye woon boobu ba tey nag Yëmbal yëpp dañoo bokk ndey bokk baay takku ngir taxawu seeni doom ñëpp a taxaw mag ndaw góor jigéen amul kenn ku des ñii di ñaan ñii di saraxe ñii di jël avocat ñii di jëf seen xaalis ku nekk koo xam woo nga ko ci Yëmbal ngir ñu taxaw suñuy doom loolu la ñu gis parti politique yëpp ànd opposition pour ñëpp ànd pouvoir ñëpp ànd doomu Yëmbal yëpp pour ñu bàyyi suñuy doom kon nag tey bi lii amee tey ñu jugé leen ñu def pool avocat ñu taxaw avocat yi mat sëkk lu ñu mën doon taxaw mat sëkk plaider droit ba mat sëkk ñu tegoon ci ñoom ñetti chef d'inculpation rébellion trouble à l'ordre public et destruction de biens appartenant à l'État et participation à une manifestation interdite mu nekkoon charge yu diisoon nag yu ñu tegoon seen kaw waaye alhamdulilah tey bi ñu ñëwee ak xarañaayu avocat yi ak taxawaay yi ak ñaan yëpp tax na juge bi mu leen jugé ñetti chef d'inculpation yëpp tegu leen ci benn kon tey dañ leen bàyyi ba amul benn topp amul sursis amul dara loolu la ñuy wax relax pur et simple ndax li ngeen taqaloon lépp juge bi nee na dara amu ci dara amu ci kon nag juge bi nee na dañ liberté ne leen avec relax topp leen dara sursis sax amu ci kon nag loolu ñu ciy sant yàlla di gërëm yàlla bu baax ndax ñii ñu jàppoon ay doomu Yëmbal yu baax lañu ay doom yu amal njëriñ Yëmbal lañu ñu baax ñoo xam ne Yëmbal rek moo tax ñuy yëngal kon bu ñu leen jàppoon ci lii tey tëj leen dinañu am loo xam ne lu ñu naqari la yàlla sant yàlla nag ba juge bi gisee yoon wi nga xam ne mooy yoon wi Yëmbal taxaw mooy xale yu defar Yëmbal ak taxaw Yëmbal ba mu joxe verdict bi ñu ngi sant yàlla bu baax di sant waaye Yëmbal di sant avocat yi. mënuñu ci dara yoon moo tëddee noonu ndax dëgg yàlla lii bëgguñu woon mu egsi fii keroog bañ leen arrêté ca ngoon nga depuis ca commissariat ba la ñu dem di waxtaan ak ñoom ne leen bàyyil xale lii ngeen ñu leen di wax defuñu ko depuis keroog ba tey ñu ngi wax dem nañ ca commissaire ñaan ko wax ak moom ne ko lii ñuy toppee xale yi defuñu ko waaye loolu amul bañ leen indee fii aussi tribunal daje nañu ak procureur ñaan ko ne ko li ñu toppee xale yi amul kon lépp lu ñu mën a def ñaan nañu ndax ñu bañoon egsi fii ndax mënoon na fee bañ a egsi nag waaye nag comme ñoom bëggoon nañ ko indi fii téye xale yi sonal leen ba egsi fii yoon moo doon def liggéeyam dañu leen bàyyi ñu def seen liggéey rek kon nag bi ñu toppee yoon boo yoon tey yoon moo wax dëgg jox ñu dëgg ne xale yi defuñu dara kenn toppul li ñeen tegoon dara amu ci kon nag dañuy sant yàlla téye nañu ay fan sonn nañu waaye yoon moo doon def liggéeyam kon bàyyi nañ ñoo def liggéeyam ba tey yoon wax na li nga xam ne mooy dëgg te dégg ñu benn xale Yëmbal bu sànni xeer bu toj kaar bu manifester dara bi ñu jàppee xale yi métti ñu ma ñëpp dañu teg ànd ak seen fula ak gëm yoon gëm na dëgg dina mas a feeñ moo tax xale yi defuñu dara ba tey yoon tey génn na ñu wax ne xale yi ñu jàppoon ci Yëmbal Pape Abdou Seck
Babacar Ndiaye ak Nouri Thiam defuñu dara relax pur et simple yoon toppatu leen dara surtout sax amu ci kon ñuy sant yàlla bu baax voilà jërëjëf. kon bu ko defee ñu jël quelques réactions yi nga xamante ne ñu fi ñëwoon tey ànd ak Pape Seck sëñ bi noo def tey ñu bàyyi nga ñëwoon fii assister ci procès Pape Seck bi lan moo ciy sa réaction. waaw dama ñëwoon pour manifester sama solidarité parce que Pape Seck doomu Yëmbal la adjoint au maire la bu amal njëriñ aussi askan wi la gox bi nekk si hôpital bi aussi def liggéey bu am solo ak ci commune bi donc malgré man tamay doomu Yëmbal di Aliou Kébé Diagne doomu Yëmbal aussi c'était normal que tey jour procès bi ma ñëw wane sama solidarité ak sama frère wane sama solidarité ak sama conseiller maire aussi quoi. tey ñu bàyyi ko relâché ko topp ñu ko si dara depuis plus de 15 jours ñu téye ko fii loolu nan du ko jàngatee. waaw comme ni ko monsieur le maire waxee tout à l'heure rek yoon moo tëddee noonu yoon en général bu problème amee day jàpp doog a gëstu du gëstu ba pare doog a jàpp situation yaakaar naa yoon moo tëddee noonu mais li si ëpp solo rek moo tey alhamdulilah comme bàyyi nañ leen et puis toppewuñ leen dara relax pur et simple la donc jaru ñuy gëstuwaat jàppoon nañ leen ak lii ak lële li si gën a am solo mooy tey dañ fekkwaat seen njaboot dañ fekkwaat seen i famille seen xarit seen i am di jaamu donc sant yàlla bu baax ba amul benn tuuma bu ñu leen di toppee du yàq dara tamit si seen casier judiciaire donc sant yàlla di kontaan que la justice soit rendue enfin. merci ñu lay remercier. merci jërëjëf. kon ba tey ñu topp xool fële ci kaw jëlal leen quelques réactions li tukkee ci procès bi nga xamante ne moo nekk procès Pape Seck bi. lu xew allo waaw Thierno yi ni Thierno deux waaw bismillah bismillah waaw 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 sëriñ bi procès Pape Seck bi ak ni ñu ko libéré tey topp ñu ko dara. ah bah waaw mais sant yàlla déjà di remercier ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ñëw taxawu ko surtout tous les jeunes de Yeumbeul toute la coalition mais je dirais waa Yeumbeul yëpp tey jii nii boo xoolee pratiquement ay jeunes rek ñoo fi nekk bokk partout que ça soit da ngay gis sax ñu nekk APR rek wala feneen ñëpp ñëw taxawu ko et c'est tout à fait normal quoi parce que comme dañ ko jàpp injustement aussi tamit lii rek lañ doon xaar quoi ñu relaxé ko après mu dem seen kër quoi parce que voilà c'était une li ñu ko jàppee nee nañ ci ay manifestation la et je pense que manifester c'est un droit dans ce pays donc waruñu ko woon jàpp comme ni ñu def rek à l'image des leaders quoi que ça soit ay ñoom Déthié wala Ahmed noonu la demee quoi waaw léegi loolu nga waa ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare di masawu coono ñëpp toute la population de Yeumbeul di kontaan ci bi ñu libéré suñu collègue et ami Pape Seck mi nga xam ne c'est un adjoint au maire nekk un responsable nekk ku am avenir ci politique au niveau de la commune de Yeumbeul Nord donc bu ñu ko libéré tey moom ak les autres nouveaux et les autres vraiment dañuy sant yàlla di remercier aussi tous les conseils municipaux yi nga xamante ne ñëw nañu les adjoints monsieur le maire et toute la population de Yeumbeul soo limee da ngay juum mais remercier nañu ñëpp di waxaat alhamdulilahi rabbil alamin nii rek la mënoon demee parce que defuñu lu bon waxuñu lu bon yàquñu tojuñu ce sont des responsables Pape Seck il est responsable kon nag vraiment lii rek lañ doon xaar ci justice. kon
cher ami internet bu Yeumbeul TV comme ni ngeen ko gisee woon fan yii yëpp ñu toppal leen li nga xamante ni moom moo nekkoon procès Pape Seck ak Nourou Thiam ñi nga xamante ni dañ leen a jàppoon ci manifestation le 17 juin bi passé tey nag ñu ñëw fii nag si tribunal bu Guédiawaye bi ñu xamal leen ni bàyyi nañ leen toppeewuñ leen dara kon loolu lañ leen fii indi ñëwoon jël si ay xibaar fii nii si tribunal bu Guédiawaye ñu ngi leen di remercier di leen jaajëfal di leen jox dig daje ba beneen yoon.